Asalaamaaleykum mbokk yi ñu leen siyaaraat bu baax di leen ziar léegi vidéo bi tey bu fekkee ne leeral leen li nga xam ne si ne mooy ñu bëggoon defar benn emploi du temps benn tableau mode style léegi bu ñu bëggoon defar par exemple ñi am matière ci maanaam 5 jours la ñuy jàng jour bu nekk ñu bëggoon a wax heure bi ñuy jàng heure bi ñu dugg heure bi ñu génn si matière yooyu noonu waaw léegi bu ñu bëggee créer benn tableau bi la ñuy créer tableau bi dañuy xam ne tableau bi bu ñu ko defee day am yu tëdd am yu taxaw yu tëdd la ñuy tuddee colonne yu taxaw la ñuy tuddee ligne waaw par exemple bu ñu ñëwoon tableau fii dañuy dem insertion ñëw tableau bu ñu demee tableau dañuy dem insérer un tableau bu ñu ñëwee ci 5 bi 5 colonne mooy yi tëdd kon daanaka 5 jours la ñuy jàng kon 5 jours 5 yi baax na mais nañ ci yokk benn boo xam ne tey dinañ ci mën a wax ne lii mooy jours yi ak heure yi waaw léegi ñu def ko 6 kon mooy yi tëdd yi taxaw ñu def ko 6 moom it muy li nga xam ne mooy ligne yi waaw 6 léegi ñu ok mais dangay gis ne kon créé nañ suñu emploi du temps pour ñu mën ko remplir nga xam ne kon fii ñu def jours yi tàmbalee bii 2 3 4 5 muy 5 ak bi ñu ci yokk muy 6 fii tamit ñu ne 1 2 3 4 5 ak bi ñu ci yokk muy 6 ndax dangay wàññi fii waaw kon léegi dañ koy remplir kon décemment remplir naa ko ba pare ñu xool rek ci kaw remplir naa ko fii ba pare dafay def say modification ni ñu ko defee nag neen la boo ñëwee ba ci ligne bi dangay taxaw ba ñaari flèche bi ñëwee nga bës téye wàcc loolu rek laa defagum waaye li ci des nag dañ koy bind rek mu jeexaam léegi fii bu ñëwee ci bi njëkk bi colonne bi njëkk bi damay taxaw ci colonne bi njëkk bi su ko defee ma bëgg a def benn train boo xam ne train bi leen ci digg bi damay ñëw insertion wala sax su ma demoon accueil damay ñëw fii si bordure bi ñëw gis nga boo xoolee rek di nga am ay modification yoo si bëgg a def waaw léegi kon dama si def yooyu yëpp benn damay ñëw ba ci insertion ma ñëw ci forme nga ñëw ci train bi jël ko su ma ko jëlee ma ñëw tegal ma ko fii so ma ngay bës clic téye bu ko defee mu taxaw nga ñëwaat fii bësaat clic mu bàyyi waaw mu ubbi la benn fenêtre bu tudd format nga ñëw ci noir bi bu ko defee nga jox couleur yaa xool modification yi noo koy defaree rek moom gën a rafet waaw comme bi yeeg yooyu noonu léegi nga bëgg a bind fii heure ngay ñëw fii nga clic fii bu defee nga bind fii heure ba pare nga ñëw fii nga bind fii jour nga bind fii jour exemple yaa ngi gis wala nga dem indi ko si koñ bi yaa xool rek waaw man modification yi noo ko mën a modifier boo nee nga centre rek yooyu noonu waaw léegi fii ba pare nga ñëw ci emploi du temps bi fas na ko defar nag léegi modification yi nag moo xaw a li tuuti mais compliqué wut léegi par exemple ma bind SVT manque am 2 heures de temps par exemple manque am 8 heures par exemple ma ne 8 heures 10 heures yaa ngi gis léegi fii nag moom bii bu ko defee ma ne kon par exemple PC maa ngi ko am lu tàmbalee 10 heures ba 14 heures léegi kon da ngay fii nga taxaw nii rek fii nga taxaw feles bii di affaire bii di xuy xamaj waaw si ngay bës téye da ngay clic téye soo paree nga wàcc bu defee mu jël beneen bi kon sélectionné nga ñaari soo paree nga taxaw soo paree boo taxawee nga clic droite ñëw fusionné ba fusionné gis nga boole na ñaari matières yi nee na la kon ñooñ boole na ñaari heures yi nee na la kon 10 heures ba 14 heures PC ngay am waaw léegi bu ko defee 14 heures 15 heures nee na pause la gërawut waaw fii tamit nga ñëwaat nga ne ko fii maa ngi am algo ñaata nga ko am mun ne algo daal maa ngi ko am 8 heures ba 14 heures 8 heures ba 14 heures yëpp algo la am léegi bu ko defee da ngay ñëw sélectionné lépp kon ngay ñëw sélectionné 8 heures ba 14 heures yëpp nga taxaw daal di clic droite daal di fusionné
bu ko defee algo lu ngay am yaa ngi gis boo ñëwaatee fii nga ne ko par exemple mat laay am mat par exemple nga ne mat laay am léegi nga ne mat maa ngi ko am 10 heures moom it wala man mat maa ngi ko am lu tàmbalee 8 heures ba midi laa am mat 8 heures ba midi da ngay boole ñaari 8 heures ba midi kon bu defee nga clic dem fusionné yaa ngi gis 8 heures ba midi mën nga ko am nga amaat SVT par exemple benn heure la moom midi maanaam par exemple midi lay doon ba 14 heures waaw. waaw noonu nga koy toppee boo paree bii pause la moom pause da ngay ñëw nga clic pause bi nga ñëw ba si pause bi nga taxaw clic daal di dem boo demee ba si koñ ba nga taxaw moom it dem fusionné ñu jaaraat ñu xoolaat da ngay ñëw ba moom it taxaw nga dem fusionné moom it bu ko defee pause la moom mu ngi fay bind pause moom mu ngi fay bind pause waaw. waaw mu ngi fay bind pause moom it waaw bu defee fii tamit yaa xool bi maa ngi am matière bi bind fii matière bi nga am ñëw fii bind matière bi nga am ñëw fii waaw yaa ngi gis yëpp waaw mu ngi koy toppee ba korok li nga xam ne mooy sa création li ngay formé di mat bu defee nga sélectionné lépp nag bu la neexee boo sélectionné vendredi bi yaa ngi gis nga ñëw ci création boo paree sélectionné pare nga ñëw ci création ba ñëw ci création nga ñëw ci porte-pointe bi ngay gis la noonu leer na symbole bi leer na bu ñëwee nga couleur ko nga xool couleur boo si bëgg a def nga couleur ko boo bëgg couleur noonu da nga sélectionné lépp dem couleur waaw kon defe naa loolu mooy li ma mën a leeral ci bu dee pause bi tamit nga ñëw nga couleur moom it nga sélectionné lépp moom it nga dem nga couleur ko yaa ngi gis moom it nga couleur waaw boo paree bu la neex nga centré li nga xam ne moom nga jot a def nii nga centré ko lii peut-être daa bëgg centré nga ñëw ok moom it mu nekk pour mini mu nekk ci digg bi nga ñëw centré bu defee mini yëpp day nekk ci digg bi encore waaw lii daal lañ mën a leeral ci li nga xam ne mooy aju ci wàllum tableau ci des nag moom boo xoolee di nga ko mën a defar sa bopp.